asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñi suivre ñëpp ci seen sama xalaat di leen fàttali yéen a ngi seen programme plante de la semaine plante de la semaine nag chaque semaine professeur Ousmane Ndiaye comme ni ngeen ko xamee mu borom Boga Bio di praticien mooy fajkat bam day faj di ko jaarale ci ay gàncax yu sax ci réew mi nekk fële ci Kër Massar day ñëw fii am garab goo xamante ni day sax ci réew mi mu wax yu yan njariñ la garab gi am ci wér-gu-yaram léegi-léegi tam mu nekk garab goo xam ne day faj nit ñi si wàllum feebar waaye day fajaale économiquement di garab goo xam ne day mën sax may dérivé yu ci mën a ay liggéey ak ay business yi demee noonu waaw tey nag garabu tey gi nag professeur nga xam ni moom lañ bëgg waxtaane mooy benteñe ak garabu benteñe ginnaaw bañ la nuyoo di la ziar nga wax ñu professeur yan njariñ moo am ci garab gi di benteñe. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape ñu ngi lay ziar di la nuyu mbokku spectateurs yi nga xam ñu ngi suivre yëpp ak mbokku internet yi nga xamante ni ñu ngi suivre ci vidéo yi ñu ñëw nag ci comme ni ko waxee rek plante de la semaine ñëw ci garab goo xamante ni xam naa ni mën naa am xale yu bëri duñ ko xam mais parce que liñ koy bëriwul Dakar defe naa mais bëri na ci àll bi defe naa yenn dëkk yi mu ñuy wax benteñe benteñe nom scientifique bi mooy Ceiba pentadra la Ceiba pentadra mooy le nom scientifique bi nekk garab goo xam ne dafa bëri ay ferñeent fa dafa bëri lu muy faj ci doomu aadama ci wàllu wér-gi-yaram garab la goo xam ne gu njool lay nekk nag parfois mën na dem ba ay 60 mètres wala 50 mètres 30 mètres ça dépend dafa rëy daal bokk na ci garab yi gën a rëy mais nag dafa am ay dëkk aussi waaw mais tamit ni mu mënee faj Pape noonu la nekkee garab goo xam ne tamit mystiquement mën na yu bëree bëri mais nag loolu moom taxu ñoo jóg dañ koy brosse rek romb jàll mais nag mën na ci ñiy def wàllu ñaan daal dinañ ci liggéey yu am solo yoo xamante ni yu baax la parfois waaw benteñe donc nag garab la goo xamante ni day comme li nga ko wax rek économiquement am na yoo xam dañ ciy defar ay gaal ak wala ay yu demee noonu dañ ciy yett parce que garab gi moo rëy quoi ay contreplaqué ak yu demee noonu yu bëri defe naa dañ koy defar ci côté façon boobu donc bu ko defee nag ñun biñ nekkee xale nag daan nañ dégg ñu naan am na luy naaw doom bi li mel ni coton noonu ji génn waaw kay yooyu sax am na fu mu dégg ñun dañ ci def ay fibre genre ay dañ ciy liggéey quoi waaw ñun nag daal waaw ñaari wuteen ak yu demee noonu xam ne affaire textile dañ ko ciy liggéey ñu nag bi nekkee xale daan nañ dégg ñu naan comme dugg sa ba da ngay gumba ak yooyu xaw ma nag sa avéré wala déet waaw mais biñ nekkee xale daal daan nañ ko wax donc muy loo xamante ni dafa bëri ay njariñ ci wàllu wér-gi-yaram tey boo jëlee lu mel ni écorce bi muy xas bi Pape baax na ci li nga xamante ni mooy li ñuy wax ay aft mooy sofe yoo xam ne day sofe lu bëri su amee xas bi baxal ko di ko galaxndikoo sofe boobu mën naa am dina gaaw a dej wala bu fekkee lu ko yeb la mën naa am mu koy saafara daal bu fekkente ni nit ku amee jaare la mooy biir bi daw wala mu amee la dysenterie amibienne muy di biiru taññi xam nga biir bi daw ak biiru taññi am na tuuti différence bokkuñu donc bu ko defee moom it bu amee écorce xas boobu baxal ko di ko naan mën na ko saafara dose bi nu mu koy jëlee dose bi maanaam tey bu amee xuma na ngëb bi moom day bari mënuñu ko wax ci ngëb mais bu amee ñeenti xas yu xaw a yam rek moo baxal ko ci litre ndox en général di ko jël demi verre wala mu jël ko verre ataaya rek lu toll ak verre ataaya bu fekkee bi muy naan la verre ataaya baax na ñaari yoon ci journée bi su fekkee nag li muy galaxndiko moom loolu moo amul kii day galaxndiko rek quoi mën na ci galaxndiko plusieurs fois ci journée bi 4 fois ba 5 fois bu fekkee kii la nu mu tuddati sofe bi la moom da koy galaxndiko li ñuy wax gargarisme day galaxndiko rek di yàbbi du ci naan quoi bu fekkee ku amee maux de ventre la mooy biir boo xamante ni biir buy metti la moom it bu jëlee écorce boobu mooy xas bi moom it baxal ko di ci naan moom it yàlla mën na ko saafara ci biir bu metti boobu bu fekkee koo xam ne li ñuy wax les ictères mooy kii bu jaune maanaam pëyi sa bët yu jaune yeeg di saw muy jaune ak genre yooyu mën nañ ni pëyi sa daal waaw bu jëlee xas bi moom it comme ni ñu ko waxee woon sànq baxal ko di ko naan moom mën na ko saafara moom it donc muy li nga xamante ni dañuy dem ba seen bët yi jaune wala ñu demee ñam pëyis bu fekkee colique li ñuy wax colique biir buy metti aussi la même chose
bu fekkee li ñuy wax les règles douloureuses ñi nga xam ne dañu amee règle boo xamante ni day metti suñu gis mbaax tamit bu ñu amee xas boobu baxal ko di ko naan tamit yàlla mën na def bu ñuy gis règle du metti ni mu waroon a méttee dina wàññeeku bu baax daal. bu fekkee ñi nga xam ne dañoo amee tension buy yéeg hypertension nga xam ne tension bi day yéeg nga xam ne pour mu wàcc maanaam bu ñu amee xas bi moom it def ko baxal ko décoction ko di ko naan mën na dem ba wàccee tension boobu tension boobu bu fekkente ni tamit li ñu waxoon ci kii nu mu tuddati ci sofe bi bu fekkee tamit bëñ la ay bëñ yu metti waaw yu demee noonu mën na am kii bi xas bi tamit baxal ko di ko galaxndikoo nga xam ne dafa am ay bëñ yu metti moo dedans ak yu demee noonu donc moom mën na ko jël di ko baxal di ko kii maanaam tout ce qui est li ñuy wax affection buccale daal lépp loo xam ne ci wàllu gémmiñ la nekk moom xasu mbépp baax na xasu kii dégg nga am mbépp sax benteñe baax na ci moom bu ko amee di ko galaxndikoo rek wàllu lépp loo xam ne ci wàllu bëñ la nekk rek mën na ko saafara bu fekkee tamit li ñuy wax gastrique xam ne dafa amee ay gastrique moom ay ulcère bu lay demee noonu wala mu amee ay fièvre yaram buy tàng yooyu yëpp xas bi daf koy saafara ba léegi ñu ngi ci xas bi de waaw ok léegi bu fekkee dañu mi ngi ci hernie dafa amee hernie ki dañuy wax hernie moom Pape defaguñ ci vidéo mais xëy na bii di ñëw taussi dinañ ci def vidéo moom it sonal na nañ ko waaw moom it nekk na loo xamante ni su nit ki bu amee hernie su amee xas bi xasu benteñe mën na dem ba loolu yàlla saafara ko ci moom d'accord ki nga xam dafa amee les troubles mentaux maanaam muy xel mu naqari moom it su di jëfandikoo xasu benteñe yàlla mën na dem ba saafara ko di ko naan les problèmes cardiaques yi nga xam dañuy amee problème mu cardiaque bu ñu ko waxee mooy problème mu xool ak dënn ak yu demee noonu donc wala mu amee asthme yooyu dañ ci bokk wala bu amee xas bi di defal ko di ko naan moo xam problème cardiaque bi la moo xam asthme bi la mën a dem ba problème yooyu réglé wu même dosage bi nga wax sànq rek yi ma wax sànq rek moo tax répété wu ma ko quoi même dosage boobu lay utiliser rek su fekkente ni nag ki nga xam dafa rachitisme maa xale boo xamante ni dafa xiiboon moom it soo jëlee xas bi maanaam da ngay jël xas bi togg ko ba mu ñor soo ko toggee ba mu ñor nga jël ndox boobu di ko ruyoolee dafa lay ruy maanaam ndox bi ngay jël di ko defaree ruy wala ñu luggee ko ruy bi di ko jox mi lekk mën a dem ba fortifié wu am tuuti yaram donc yooyu xas mi yooyu lañ ci indi woon loo xam ne xas bi ci boppam mën na ko def léegi su ñëwee ci xob yi bu ñëwee ci xob yi moom it bëri na njariñ comme li nga xamante ni xas bi am na ko moom it bu exemple bi nga xamante ni koo xam da ngay faral di am ay panay mooy ay loxo taabu loxo yooyu wala lu mel ni abcès maanaam taab ci boppam ak fu mu mënti nekk bu amee xob bi dëbb ko tuccal ko ba mu nekk pat mu ko ciy taf bu fekkee panari la mooy loxo daal defe naa de waaw bëy waa kay mooy bëy bëy lañ ko waxee waaw loxo waaw léegi mu ko ciy taf loolu mën na koy saafara bu fekkee taab la aussi bu ñoragul su ko ciy def da koy manque nga xam ne mën na accélérer taab bi gaaw a ñor mooy xob bi lay jël dëbb ko noonu ba mu tooy xob bu tooy bi quoi dëbb ko ba mu nekk pat mu ko ci taf noonu su fekkee nag am na tuuti diwu tiir mën na ko ci laal léegi bu xamee koo xam dafa amee wànnent yu xaw koo sonal aussi bu amee xob bi togg ko ba mu ñor da koy baxal togg ko ba mu ñor di ko sëlmoo tamit mën na koy gaaw a saafara boobu quoi li ñuy wax tétanos infantile xale boo xam dafa amee tétanos waxoon nañ fi tétanos xobu mango mais bu fekkee xale la tamit mën nga ko ubbital xobi benteñe mën na jël xobi benteñe bi nga def ko infusion tàngal ndox sotti ci bàyyi ko mu sedd moom mu di ko naan kaasu 8 suba ak ngoon moom it yàlla mën a dem ba tension ba kii tétanos boobu bàyyi ko quoi bu fekkee surtout xale bu fekkente ni sax xam naa yooyu amatul mais tey day delluwaat ci góom rek parce que bu fekkoon tey nit ki nga jongal ko xale nga jongal ko nii pour mu gaaw a wér soo jëlee xob boobu tuccal ko noonu dëbb ko taf ko ci da koy gaaw a wéral c'est vrai cela veut dire que tey ki amee góom aussi c'est la même chose soo amee góom boo xamante ni gaawut a wér soo amee xob bi
dëbb ko ba mu kii xob bu tooy. comme ni ñuy def roof. waaw kay comme ba mu mel noonu rek nga taf ko ci moom it day gaaw a cicatriser kii bi nu mu tuddati góom bi quoi plaie bi. comme ni ñu waxee woon sànq ci maladie mentale bi aussi. ñi nga xam dañu am problème mu xel. su fekkee mënuñu am xas bi tamit. mën nañuy utiliser kii bi xob bi. da nga koy jël infuser ko mu di ko naan. su fekkee ci wàllu koo xam ne yaram bi day xasan. yaram bi day xasan lu bari muy wokkutu. mën na jël xas bi. boole ko bu moom xas mën na jël xob bi. togg ko ba mu ñor. di ko sangoo. léegi nag mu am lu mu ci wàññi loo xam da koy naan. mais pour mu am efficacité dëgg-dëgg nag. bu jëlee xob bi day wuti xobu xay day jël xasu xay. day jël xasu xay. boole ko xob bi togg ko ba mu ñor mu di ko sangoo. xobu benteñe ak xasu xay. day jël togg leen ba mu ñor da leen di togg nag ba mu ñor. léegi mu jël di ko sangoo. léegi bu koy sangoo nag fekk tamit mu defar na benn litre am ci xob bi. infusion nga xam da koy naanaale. nga xam ne day reyaale jàngoro bi ci biir. day faj ci kaw di faj ci suuf waaw. faj noonu la quoi faj moom. parce que boo ko reyee boo ko fajee nii ci kaw rek te fajoo ko ci biir day ñëwaat. donc noonu lay demee. ci biir ak ci bitti. waaw donc li ñuy wax ay éruption cutanée genre maladie de la peau daal yooyu yëpp. xeet boobu loolu mën na ko faj pour mu gaaw. ba ci gaal li ñuy wax gaal. waga. waaw amoon na fi. donc waga tamit bu amee xob bi. bu tooy bi dëbb ko jël taf ko ci kii yi. ci góom yi bu dee ci loxo yeeg fu mu mënti nekk. moom dina dem ba loolu da koy saafara. su fekkee fatiguement en général nit ki day sonn wala muy sonn lu bari waaw wala mu coono bi jàpp ko. su amee xob bi benteñe tamit pap daf ko infusion di ko naan. moom dina dem ba nga xamante ni day oyof kii bi yëpp day wàññeeku quoi day wàcc. coono bi nekkoon ci yaram bi day wàcc. donc bu fekkee ne nag léegi ñëw nañ ci xob bi léegi ñëw ci reen bi waaw léegi bu ñëwee ci reen bi moom it bëri na li nga xamante ni xas bi mën na ko wala xob bi reen bi mën na ko. mais reen bi moom li mu gën a mën boole ko na ci lu mel ni ngaana mooy lèpre. waaw defoon nañ ci vidéo ci loolu. moom it reen bi baax na ci bu amee reen bi baxal ko di ko naan. mën na ko saafara. donc da nga gis ni même ki amee ndoxu siti bu amee reen bi baxal ko aussi di ko naan tamit mën na ko saafara. bu fekkee tamit li ñu doon wax sànq ci écorce bi mooy ki amee dysenterie amibienne wala mu am jaare biir bi daw. su amee reen bi tamit la même chose ni écorce bi baaxee woon. noonu la koy utiliser noonu la ko mën a fajee tamit. donc su fekkente ne léegi da nga jël kii poudre bi. waaw nga def ko kii nu mu tuddati nga def ko sunguf. waaw maanaam nga jël reen bi. waaw wala nga jël xas bi boo ci am rek baax na nga def ko sunguf. boo ko jëfee sunguf nag léegi bu fekkente ne baaraam yu néew yi ñi nga xam dañu am baaraam yu néew yi. suñ koy tay ci néew yi baaraam boobu day dem ba rees. mais léegi nag loolu li ciy gën nga am karité wala dara loo xam ne daf koy téyewaale. nga xam da nga leen di jaxase. pour mu mën faa toog parce que boo ko ci defee noonu rek du kii. léegi bu ko defee nag nga jël ko baaraam yi néew yi noonu. wala ñi nga xamante ne dañu amee tànk yu néew yi. œdème yooyu. mu ko ci diw. mais su boobaa tamit day fexe am ci reen bi. loo xamante ni daf koy def kii. décoction baxal di ko naan. pour mu gën a mën a gaaw wàcc quoi. mais léeg-léeg nag sunguf boobu moom da koy diw ci. partie néew yi waaw. bu fekkee tamit doom bi. doom bi dina am huile parfois. huile boobu tamit bu fekkee nit ki mën na ko def huile. donte du bari mais noonu la gaawee ci góom tamit moom fu mu fekk góom rek daf koy saafara. donc daal boo xoolee daal en général kon boo résumé di nga gis ni plante la boo xamante ni tout ce qui est maladie dermato moom aay na ci mën na ko faj. les maladies de la peau mooy góom picc yooyu yëpp da ngay gis ni baax na ci. xoolal yàlla yéene na ko garab gi ci boppam di nga yaramam lu mel. waaw yaramu garab. waaw est-ce que mu foor ci faj luy jëm ci wàllum der. ci wàllu der waaw effectivement. moom it gis nga der moom deram ni mel ak ni mu bëree picc. waaw man fan laa ko gisee yëmbal.
waaw d'accord waa yëmbal temps yi dëkkee yëmbal jumaay laayeen am na kër gu taxaloon jumaa ji bu ci amoon garab bu mag bu fa nekk bi ñu nekkee xale garab gi dañoo jaaxaloon ok parce que garab bu mel noonu maa ngi ko doon soo gis garab goo xam ne yaram bi yëpp dafa mel ni guy guy waaw parce que ñun guy lañ ko tegoon waaw dañoo xaw a niroo waaw mais différence bi mooy dafa am yaram lépp am ay dég moom dafa am dég waaw kenn mënu si yéeg dafa am dég garab gi doo gis kenn xale ko ci yéeg moo tax sànq man la garab gu baax la ci baatin parce que problème bi mooy nit ñi liñ ci mën a def ci baatin protection boobu dafa mën a protéger doomu aadama ci baatin mais noonu la mën a ubbee tamit nit ki def la ay ouverture mais da boobaa nag yeneen waaw beneen xam-xam la ñaan moo tax waaw garab gi moom protéger na boppam waaw ma ko ñàpp ko moom problème ci problème la d'accord wala bi nga ne dafa baax ci wàllum dermatologie ma xool garab gi ni mu bindoo parce que man gis naa ko waaw xam yàlla daal dara du hasard dara du hasard macha allah incha allah loolu leer na professeur xam naa boo amee loo xam ne bëgg nga ko tëjee vidéo bi parce que wax di moom mënuñu see teg dara non waaw léegi daal xam naa daal mooy li may wax rek c'est une plante boo xamante ni Pape jar na expérimenter c'est-à-dire li may wax du pour ñun parce que ñun li ñu yor yëpp doy nañu ci xam-xam mais tey am na koo xamante ni plante boobu rek tey mënoon na ci développé yi loo xamante ni moom rek ci lay liggéey c'est-à-dire que toujours li mu koy waxee Pape xam-xam mi ngi fi ba nga xamante nit ko nekk tey benn garab mën nga cee liggéey faj ci li nga bëgg a faj lépp ndax li fi nekk kenn mënu koo jeexal waaw bu tappale amul waaw li fi nekk moom kenn mënu ko jeexal parce que tey garab gi liñ ci wax rek tey ku jëloon sa temps ci benn garab gi spécialisé wu ci rek di nga ci liggéey li sa wërsëg dina ci mën a am donc mi ngi noonu parce que tey maladie de la peau ñi mu sonal bari na ay lepp rek yu demee no xeet yooyu yëpp tey nit ki bu ko expérimenté woon mën na dem ba ci yëg moom kese mu nekk pharmacopée di ci liggéey te du wàññi dara donc boo gisee moo tax nag kon xeex maanaam daal xam-xam bi jarul soxore daal waaw parce que boo ko fi téyee da ngay dee yóbbaale ko rek toujours ni mu ko waxee dëgg la yenn saa nit ñi naan la waroo ko joxee nangam ak nangam mais amul garder ko daal amul sens parce que waaw am na ku ci mën a jariñ ci njabootam waaw te loolu am na ku ci mën a faju tamit waaw xam nga damay faral di wax ni nit ki moom bu fajoo wér yàlla may ko mu mën a jaamu yàlla mën a liggéey yóbbu ci njabootam loolu rek macha allah kenn amul fayam dëgg la waaw donc loolu rek lañ ci doon sànni dëgg lu leer nga wax de parce que gisoo bien sûr bind na ay téere def na ay affaire waaye xam-xamam yëpp jàngalewu ko muy Cheikh Anta Diop bu doon Cheikh Anta Diop jël na li nekk ci cerveau bi mu sotti ko ci 100 cerveau bu demee tamit Cheikh Anta Diop day continuer waaw effectivement ba léegi ci wàllum science boo xam ne ñu ne Cheikh Anta Diop parce que li nekkoon ci bopp bi sottiwu ko ci ay bopp doon bind na ay téere ci ay affaires yu bare yooyu def na ay conférence et cetera waaye toujours lépp xam-xam bi jëlu ko yulli ko ci am ci ay nit waaw bu ko defoon day continuité boobu voilà te yenn saa yi sax nga jàngal nit sax Pape mu raw la waaw bien sûr c'est-à-dire la nga waxoon mu indi ci leneen ak leneen waaw yokk ko man parfois daf may daal ci li vidéo yi def rek nit damay woo témoigné ni ma garab sàngam yaa ngi ci doon waxtaan mais def naa ci nangam ak nangam donc waaye waaw ngi noonu macha allah jërëjëf kon nag yal nañu yàlla may dégg ak amiin dégg ak topp ngeen jégal ma nag si dagg yi ñu dagg professeur mënut a ñàkk émission bi lañ tëggee nii am na ñoo xam nag da leen di déranger effectivement waaw dañ koy xultu ci commentaire sa léegi waaye nag waxtaan bi lañ tëj programme yi waaw nañ programme nii waaw defuñu ko comme télé yi ni ñuy def waaw moo tax waa nii moo tax c'est-à-dire il faut ñu leeral nit ñi que ni lii sax man maa ko sàkku ñuy waxtaan ni dialogue bi voilà c'est la pédagogiquement ci la nit ki di mën a suivre mais tey bu ñu bàyyi woon nit ki muy wax nii rek may tëralal li rek di nga gis ñoo xam bi ñu seetaan vidéo sax dañuy nelaw waaw mais nag le fait que c'est-à-dire pédagogie dafa am noo xamante ni noonu ñuy duggee ci biir nit ki ni noonu ngay jàngalee pour nit ki mën a gaaw comprendre concentré wu parce que boo gisee Pape dama koy faral di wax ni suñu xam-xam conférencier yi 90% yi ñun ba juddoo ba léegi nit ñaa ngi conférence te yokkul dara ci société bi presque parce que ni ñuy conférencier la effectivement waaw li ñuy conférencier méthode boobu moo baaxul am na beneen méthode boo xam ne mën nga ko ñëw expliquer nit ñi waxtaan ak ñoom ñu dégg te sax doo wax aaya alxuraan wala boog benn aaya ngay wala ñaar mais tamit parfois nit ñi ñooy bëgg wala ni jàng naa xaala rasulullah nekk ci benn addis te ki ngay waxal xam ko comprendre ko day réer waaw mais boo ko expliquer mu leer rek mën na ci jariñu nga misaal ko ni ko nangam ak nangam tey bu ngi mel ni nga doon dem Thiès jaar fii nangam mu comprendre mu leer naññ te doo ko waxal alxuraan noonu lay demee nag te li nga wax aaya lay nag yow ci alxuraan nga ko tënk mais ci niveau nga ko indi moom ci niveau nga ko indi waa kay waaye mais boo ne ko xaale rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nangam lu wax ba sonn
dëgg la du dëgg la askan bu ne ak ni ngay waxee ak ni ñoom. ngay waxee ñoom waaw kay. te loolu communication la dafa am solo. Mhm. ñu bari na xëy na des fois duñ ko comprendre. parce que léegi la am na ñoo xam ne bu ma la daggee xam ñi ngi xaar ma dañ may jéppi dañuy xaar ma jeexal ñu ngi eggali mais lépp doo ko mën a expliquer mais daal. teewul man li ma waroon wax yëpp wax naa ko. bu Voilà. fekkoon dañ ko dagg mais li ma waroon wax yëpp même boo Pape daggee li ñu waroon wax yëpp indi naa ko. waaw profité waal ndax tam musique bi dindi nañ ko léegi parce que am na tam ñu koy ñu kaas koy kaas. mais waaw Alaaji Njaay boobu ñuy def ci suuf vidéo yi. waaw Bonjour, comment ça va bi am na wàññi ñuy kaas ne dafa xumb. Mhm. léegi dañu décidé dindi ko benn yoon. non wàññi ko parce non que mën baax nga na wàññi rek ci émission bi tamit. baax na ci waaw wàññi mais mën nga comme- wàññi rek waaw man dama ko bëggoon sa dindi. wàññi ko ba mu kii rek. waaw ñu gën ko kon ñu wàññi ko bàyyi ko si. am na vidéo yi ma mujjee monté ñaar yi. dugaluma ko si quoi wala ma ko dindi. incha allah mais tam loolu xëy na nit ñi xam léegi dafa am yoon duñ ko xam mais dafa am loolu dafay bokk ci waaw vidéo. ci vidéo sax da ci ciy la bokk waaw bokk baax fond na sonore musique wala daal da ciy bokk. da ciy bokk waaw. bu ko defee day tax nit ki nga dafa am daal lu muy joué ci déglu bi nit ki di déglu. effectivement. mais yooyu yëpp nag doo ci mën a dugg ci ay détails yu wàllu audiovisuel la doo ci mën a dugg di nga di expliquer. expliquer waaw ñoom duñ comprendre mais Dañ loolu war a xaaral wàññi son bi rek peut-être. waaw incha allah mais baax na incha allah. kon professeur ñu ngi lay remercier bu baax a Jërëjëf. baax a baax. vidéo bii di ñëw nag dinañ ñëw ci li nga xam ne mooy màdd. fruit bii di màdd. am ci réew mi. te sax fële ca Casamance te Sénégal yëpp bëgg ko. ban njëriñ la am ci wér-gu-yaram professeur dinañ waxtaanee. incha allah vidéo bii di ñëw. incha allah bu neexee Jërëjëf. yàlla jërëjëf merci.